ñaanal sama maam góor fu mu tëdd yàlla ko gënal fu mu jógee ak mbooloo jullit fu ko fa fekk ak ñu fa fekk di ñaanal sama maire yi nekk ci gàll yi yàlla na suñu borom yàlla bàyyi leen fi xam nga ba ñu mun leen teral ak mbooloo bépp jullit ci dara ngeen di gën si borom. Hercule nan la waajee combat bi waa Parcelles am na 26 rawatina waa benn fu kat bu mu dëkk nii waaw maa leen di gërëm bu baax a baax. Hercule nan la waajee sa diggante ak Armé. waa Presse waa boulanger ba maa leen di gërëm baax a baax di jégalu ci waa dëkkandoo yi maa leen jégalu bu baax a baax ci sonal bu ñu leen sonal ak dérangement yi maa leen di tudd di leen jégalu bu baax a baax ndaxte dëkkandoo àpp la waaw. Hercule sa diggante ak Armé nan nga ko waajee combat bi yàgg na trop. waaw combat bi yàgg na ñun ay xale lañu mosuñoo nelaw benn yoon tooguñu benn yoon parce que xam nañ ne yàgg lamb yi dina loolu parce que ñun lamb mooy suñu métier. waaw gars yi ñu xëyee dem ci bureau yi ñun noonu la ñuy xëyee dem ci géej gi tamit di entraîné. waaw loolu nag dañuy nekkoon ci liggéey bi daal di entraîné daal waaw nelawuñu benn yoon wàcc ko fépp wala nañ ko fépp. ma seet si woon la nga ne Armé wax jee ko fi wax jee dafa jël combat bi waaye bu jour ba la koy xam. waaw comme ni ma la wax yooyu moo fi nekkaat ba tey parce que man ndaw laa boo xam ne dama gëm sama bopp gars yi dañoo yaakaar ci man waa Casamance waa Boulou deux villages yi rawatina waa Parcelles 1 ba 26 waa Berkane dañoo yaakaar su ma ñëwee damay def fulla ak jom fu la jom lañ la xamee yàlla na moom moom ndam mais lépp luy waral ci géew dama koy def ba mat sëkk. li may neex si fecc si ambiance si bëre si xeex lépp moo koy def nee na xam nga ne loo am si combat bi ñëw tëdd. xam nga dama lay wax ñëw na fii moo wala ànd mu ñëw ba mu taax ba mu taax du la fekk si moom yaa koy fekk nga pàccaxee ko. war naa dama koy fekk nga pàccaxee ko. combat bi seen si Hercule xeex. combat bi engrais nañ ci lépp combat bi est-ce que du ma ko dóor mu daanu sax. ñun xale yi. lamb ji dañoo jaral lamb ji dañoo jaral amul benn combat bu ma jaral lu combat bi damaa jaral te dijj dëgër ko gën. waaw dama yaakaar ne bu mu dijjee rek mais bu mu neentee ruggum moom ne doole góor du ci ngente. combat bii nii fu mu ko mën a yóbbu wu la fa. moom fu mu waaw waxoon naa ko gars yi nee na moom fu mu ko mën a yóbbu ko dëgg la parce que waxoon naa la samay morom jëluñu ma bu ma samay morom jëlulee moom mu nekk fi nag parce que man du ma sommé tamit damay comme ni ma la wax rek du ma sommé damay liggéey parce que lamb yi sama métier bu ma gars yi jëlu ma na koy jël ma bëri ba faxas ko ba pare xooli si leneen quoi incha allah. waaw Fallou Ndiaye ñoo koy ñaanal di ko ñaanal wér di ko ñaanal gudd fan ak barke ak sutura parce que sonn na ci ñun tamit sonn nañ ci mais di ko ñaanal jour ba yàlla daal bu mu ñu xeeb daal yàlla bu mu ñu xeeb te yàlla nañu yàlla may ndam ci kattan yàlla ci kaw àll bu ngéwél waaw di woo mobilisation maa ngi ne gars yi nañ ñëw jàpp ci arène nationale la ñu teel a ñëw gars yi toog ci ceeb bi ndam kattan yàlla ñu dem jàpp gan gi def la